auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim gannaaw ba ñu sant yàlla julli ci yonent bi gërëm sunu ñaari wayjur gërëm sunu sëriñ Maolana Cheikh Ibrahim Niass mbokk yi ñu am mbégte dellu siwaat ak yéen fii ci Kipango cosaan ak aada leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen ñu ngi profité bu baax di ziare waa groupe jàppoo suqali suñu gox bu Dingiraay ca bopp ba ma xëri Jóob ñu ngi ziarit groupe Samb family ñu ngi leen di ziare bu baax waaye ñu ngi ziarit groupe Dembi Sénégal ca bopp ba Sidi Diop ñu ngi ziar groupe Alaaji Ibrahima Diouf ca bopp ba Modou Diouf Mass Gueye ñu ngi ziar waa Jabrul Kësri di ziar Baba Lamine Sarr a Babacar Niang ñu ngi ziar groupe xam-xamle ñu ngi ziar waa sopp sëñ Sambay Kipango waaye ñu ngi ziare bu baax waa Nooru waa Jabrul Kësri ñu ngi ziarit bu baax waa Asrarul Quran waaye ñu ngi ziar waa groupe famille néegi ndey ca bopp ba Seexu Ndour Ali Ndour ñu ngi ziar groupe Voice of the Young ca bopp ba di man groupe Dembi réew mi ñu ngi leen di ziare bu baax Babali Touré ñu ngi ziarit sama xarit sama wóllëre di sëñ Jaañ waaye ñu ngi ziar bu baax ma Njóob Mbaaco Jóob ñu ngi ziare bu baax groupe ëtt aada ak cosaan groupe Kër Ma Jibel diaspora groupe cosaan ak aada ca bopp ba di man waa daaray sëñ Ngañ Tàndine ñu ngi leen di ziare bu baax waaye ñu ngi ziar waa kàddu wolof ca bopp ba jëwrin Alassane Thiam waaye ñu ngi ziar bu baax a baax rek ñi nga xam ne ñooy jàng wolof benn jàng wolof ñaar jàng wolof ñett ba fam yem ñu ngi ziare bu baax waa groupe daaray ramlu ñu ngi ziarit Kipango lëm yi ñu ngi ziar ngeen gi family San TV Gambia plateforme di ziare bu baax Nino Keba waaye ñu ngi ziare bu baax a baax rek groupe buntu xam-xam ñu ngi leen di ziare bu baax ñu ngi ziare mboolem Kipango gi bàyyi xel wuppa wii di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci ñoom ñu ngi ziare sama xarit Moustapha Diba nekk foofu ca Touba waaye di ziar bu baax sëñ Xaadim Caam baram listixaar gu leer gi ñu ngi ziar groupe jàmmoo xam-xamle waa université Soxna Jaara Buso bu nekk foofu ca Touba waaye ñu ngi ziare mboolem kuy bàyyi xel ci groupe bi wuppa wi di ndundat ngeen ci ànd ak seen xarit Mohamed Diop fàttewuñu waa Hilltop radio nekk foofu ca Sukuta Lambay Johnson nga xam ne wuppa wi kat dañu koy dawale ci talaata bu nekk gannaaw xabaari wolof yi ñu ngi ziare bu baax waa Paradise FM Farafeñe di ziar waa Kerewaan community radio di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci ñoom ñu ngi nuyu suñu xarit suñu wëllëre Cheikh Diouf le coordinateur ànd sàmm suñu Sénégal bu département Mbour koy ziare bu baax ko ñaanal jàmm kàddu magi Dembi Sénégal maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziare ca bopp ba sëriñ Modou Gaye Kajoor waaw su ko defee nag tey mbokk yi gannaaw ba ñu diggawante woon ak yéen ne ci altine bii di ñëw ak àllarba dinañ ci mottali ñaareelu xaaj bi jëm ci xaaj bi ñu fàttali leen ne gunge na waxtaan wi di sëñ Xaadim Caam baram listixaar gu leer gi ak ki nga xam ne mooy Gassama taxi ki def waxtaan wi ba ngeen mën koo dégg seen xarit Mohamed Diop dëkk fii ci Farafeñe su ko defee nag mbokk yi tey ñu fas yéene xuusaat ak yéen ci jaar-jaaru xànju mi ak ndatte lu ko jiitu nag ñu profité di ñaan
màggal gi nga xam ne ni moom lañu génn ñi ci jiitu yal na leen yàlla xaare aljanna ñi ci yor ay gaañu gaañu it yal na yàlla saafara leen bañ dellu seen kanam njaboot ñi ko fekkee it yal na leen yàlla may fekkee ko ay déwéni déwén ñu ñaanal sëñ Muntaxa Mbàkke yal na fi yàgg te wér ba yàgg suñ kanam lool bañ koy weer ko weeri yal na yàlla dogal liggéey sëñ Bàmba bi gaa sax xam naa ma nga ca daj àdduna di dem rek ba fuñ ko foogewutoon waaye yal na yàlla dogal lépp loo xam ne ni ñaawteef la bu fa nit ëmboon ngir yóbbu ko yàlla nasaxal na ko xanaa di ñaan rek dellu si biit def ndànk ndax am na solo gannaaw ba ñaaw dem gi la ca xew na ca yal na yàlla xaare ña ca des aljanna may seeni mbokk xolub muñ waaye may ko mboolem jullit su ko defee mbokk yi ñu fas yéene dellu si waat may gërëm sama xarit Cheikh Diouf le coordonnateur ànd sàmm jikko yi bu département bu Mbour di ko ñaanal jàmm ci waxtu wu nekk ñi ñaanit lépp loo xam ne xew na fi ci diir yi ñu di ko dégg yan yàlla def ci ndox mu sedd ndax lu man la mbokk yi xusoon nañu ak yéen ci diggante xànju mi ak ndatte ba gannaaw bi ko baay ji woowee ba wax ko lam koy wax mu doon dem nag ci ndatte ndax ndatte mooy xarit bi te bàjje na ma ko yar te waxtaanoon na ak moom ngir ñëwante ak moom gannaaw bi mu ñëwee nag wax li ko baayam wax ndeysaan waxit la mu tontu xarit bi laajoon na ko moom ndatte ne ko xànju lan nga bëgg a wax foofu xànju ndax danga wóoluwut sa bopp nëbbut ko boppam nag benn yoon ndax duñu ñaar kenn lañu ndax olof day wax ne dëkkkat bu ko taatu neen sañce sàgganu waru koo tas mukk te yow mi bëgg a xam prox ndollu danga koy laaj ci ndax moom ma ca yàgg jaar mu wax ko léppam taxul nag xarit bi bàyyi ko benn yoon taxulit mu xaawi suturaam benn yoon mbokk yi suñu jamono tey jii nag li ko yàq mooy bari na ku naan la jàppal ma yenni la te fekk yërëmut la ci diisaay de bëgg xam la nga yenu moo tax koo fi tawat soxla gannaaw yàlla ci yaakaar ko du la fajal ba noppi xaawi la waaye ñi ñaar de loolu doxutoon seen diggante niki ànd léegi yii mu nëbbal ko suturaam dëkk koo defal ndax baayam kat ku tàng soxla la ba xel mi dal mu dellusiwaat ci kër gi moom xànju mbokk yi yàlla mi dara tëwul mag ñi dañ daan am seetlu lool magi dëkk bi góor ñi ak jigéen ñi ku xànju romb yaa ngi ñeewante ak moom ci sa xel lu tax mooy xam nga ne bés buñ yeggee ca loola gone gii moom dana ñàkk bakkanam ndax bàyyi ma ko wax te xam nañ ak dogoom mbokk yi doomu aadama soo maam daf ma doon wax ne yoon boo ko jubloo war a dékku coonoom te ku la jiitu ci xuusum géej ci ay tànkam ngay xool soo bañee suux yaay bi xool ko xam ne doomam ji nekkatul de ndeysaan mu daal di koy woo
ca néeg ba ne ko yaa xànju dama lay xool waxtu ne sama yaram wi di daw yaa xànju bu ma nëbb doom wax ma rek bu fekkee ne aada bi sa baay teg ci dëkk bi danga cee wóoluwut sa bopp dama lay gis rek di tiit bu ma nëbb yaay booy bu fekkee danga wóoluwut sa bopp ci bés bii wax ma rek ma seet nu ma waxeek sa baay ndax du neex mukk ba lii xew ci yow ma des fi di dund yaay booy wax ma rek bu ma nëbb diggante doom ju jigéen ak yaayam dafa jege waaye mbokk yi bi mu waxee loolu yaa xànju ak ndombay baatam ñuulaay bu rafet la ñuuloon mu xool ko jooy yaay bi xel mi sori ndax nag dafa am wax yu bari yoo xam ne jëf da koy tontu mag ñi dañ daan jàng ndaw ci ay bëtam ak waxinam ak jëfin wa yaa ji ne ko yaay booy ca dëgg yaa xànju àndoog sa ndaw loolu moom leer na ma nañ am du dëgg mu siggiwaat xool ko xëccaat ko taf ci kawam ñoom ñaar ñu àndu jooy ndeysaan noonu nag ak njureel ak doom dafay daal di taxaw comme yaaye gën a jege doom bu jigéen baay ba mu ne na dem waslu ji àq ñu fàttali leen sëñ Xaadim Caam baram listixaar gu leer gi dina faj ku saytaane jàpp jinne mbaa rab ku koy daanu dina fajit yow mi amee faru rab mbaa góor gi amee coro rab sëñ Xaadim Caam dina la tàqale ak moom ba mu set wecc sëñ Xaadim Caam yow mi nga xam ne da ngay jëflanteeg sas coro sooy bëgg say dox sa digganteeg moom te nga ragal ca jafe-jafe jokkool ak sëñ Xaadim Caam sëñ Xaadim Caam yow mi nekk ci yoon te bëgg caa leerlu mbaa mu am lenn nuy kalkal jokkool ak sëñ Xaadim Caam waaye yow mi nga xam ne cet dafa fees tepp ci sa yaram na nga jokkook sëñ Xaadim Caam sëñ Xaadim nag képp ku ko soxla da nga koy woo 77 448 12 59 77 448 12 59 maanaam 77 44 41 su ko defee loolu la ku bëgg a bokk ci groupe bi da ngay jaar ci numéro bi 00220 701 20 90 mu mel ni nag mbokk yi noonu yaa ji daal di ñeewante dundi nuy doomam ji di xànju mu jóg nag bàyyi ko ca néeg ba doon waxtaan ci ak bërëm këram ci waslu àq waaye mbokk yi foofu dafa amum njàngat mooy suñu maam yi ñu fonkoon bërëm kër lañ bërëm kër nag su ko olof tuddee doonul ko tabax bu rafet bi rek jur njaboot gi déedéet daf ca daan boole élif fu mu ne jafe-jafe biñ am mooy ñi wooye seen bopp bërëm kër dafa bari te doonuñ ko ndax bërëm kër goo xam ne dafa yor lu ne gàññi comme ni ko Kiné Lam wooye loo ko laaj mu gàntal la te bu génne yàqu ko ci biti seetaanu njabootam ak i soxnaam kooku yor na jabar juri doom waaye du bërëm kër ndax matu ko bërëm kër day fees palaasam be mbokk jabar yaak jabar yépp koy jox ci rawatina doom ya daawuñ ko ñime sax nag ak lu at yi gën a jëm mag ñu koy gën a jox cër ndeysaan mu yegg si fëgg
baayu xànju ne ko bismillah mu yegg si nuyu ko nijaay jaañ daal di sukk ay bëti woomam daal di jooy ci kawam jooy waaye lu tax jooy yi papa ji xam direct li ne sama jabar jii de li muy jooy xam naa ko waaye mbokk yi kàddu dafa foor te mag ñi daawuñu fooyee kàddu mukk surtout baram dëkk daan am kàddu ci dëkkam digle cangaay te fekk mu set defar këram defar boppam yar ak njabootam teg leen ci lislaam jëfe ko ba ñu xam ko mu daal di ko defal ba mu def mu laaj ko lan la ne ko nijaay bëgg naa ñu waxtaanu borom kër ak soxnaam waaye waxtaanu borom kër ak njabootam nijaay sa kàddu gii dey doon na ma neex lool nijaay nga muñal xale bi ba ca kanam ndax kat doom ju jigéen dafa jege yaayam te yaa xànju mi nijaay nga baal ma waaye wóoluma ay mbiram wóoluma ko nijaay daal di jooyaat waaye ndeysaan la daloon théâtre kat ba rek baram dëkk bu ilif dëkkam am ci genn baram kër gu wàcc liggéey ci dëkk bi keroog bañ ko robee keroog la baram dëkk ba gëj a xam këru mbokkam moomu faatu woon na soxnaam sa toogeek njabootam nawet du jot ba mu nemmeeku ko du dund du dara lum koy yónnee xamatut na buntu kër ga mel ba bés doomam jugee fi dem ca capital ya di fa bëgganteeg benn ndaw sa sol lu bon ñëw ci dëkk bi waa dëkk ba yépp riir dem ca baram dëkk ba ne ko baram colin gu bon gi bu mu fi fanaan baram dëkk ba jóg rek ngir ne maa moom sama dëkk ñëw ci kër ndaw si nuyu ko mu fay ko mu naan ko ki ma gis mu dugg fi du fi fanaan wax ba ne kiic ndaw sa ne ko man tey laa xam ne yaa elif dëkk bi yow ba sama borom kër dee tey bañu rob ko keroog nga gëj a xam li may lekk keroog nga gëj a xam li may dundee teraanga nag du ñëw sama kër gi nga ne yaa ko fi jëlee génn sama kër ca biti kon loolu borom dëkk yi dañ ko war a bàyyi xel dëkk boo ko élifee nga xam ne kàddu gi yow lañ ko jox am na lu bari nag sa yoon da caa war a ne mu ne ko soxna si mu ne ko benn kàddu la dëkk bi laa jaañ la sant te lépp lu fi aada ma dalee ko ci sama maam sama baay jëlee ko ci suma maam ma jëlee ko ci suma baay duma ci daaji dara def naa nag la ma lislaam santoon mooy moom mi dem woo naa ko laaj ko ñetti yoon mu ne bëgg na kon boobu sëy xanaa góor gi dellu gannaaw waaye dara mënu koo tere am gannaaw suñ borom te it am gi bu amee lii ñu teg ci sart dëkk bi newul ci moom balu fetal tuñ yi ci nopp taman bàyyi maa koy def woy walaax na ñëpp jógal dem ndeysaan mbokk yi